ndax bu ñu fàttalikoo 2012 président de la république bi muy ñëw di dérouler un programme de campagne ci yoonu yokkute la sukkandiku woon pour def li nga xamante ni moom mooy campagne am mu nekkoon son programme de campagne yoonu yokkute waaye ñu gis ne bi mu gagné réew mi en 2012 bi mu xoolee la réalité du pouvoir gis na ne programme boobu nga xamante ni moom mooy yoonu yokkute dëppoowul woon exactement ak li nga xamante ni moom mooy attente sénégalais yi donc il fallait mu améliorer ko indiwaat ci ay coppite yoo xamante ni dina gën a dëppoo ak li nga xamante ni moom mooy attente sénégalais yi nga xamante ni bëri woon na bi njiitu réew mi di ñëw parce que dafa fekkoon nit ñi Abdoulaye Wade am loo xamante ni ñëw na jëmbat ko sénégalais yi def fi itam loo xamante ni bilan boo xamante ni mën nañu wax ne lépp dafa négatif mais quand même def na ay jéego yu mag surtout dans la construction du pays lu mel ni infrastructure yi gis nañ ne Abdoulaye Wade dafa révolutionner li nga xamante ni moom mooy infrastructure Sénégal yi alors quand Macky Sall est venu sénégalais yi ils avaient un besoin de beaucoup plus de liberté un besoin de beaucoup plus de démocratie surtout ci li nga xamante ni moom mooy bonne gouvernance waaye aussi soxla woon donc li nga xamante ni moom mooy ku leen régler le problème du chômage endémique nga xamante ni dafa laal bu baax a baax la frange jeune de la population te ku ne xam na ne population sénégalaise c'est une population boo xamante ni population bu jeune la l'écrasante majorité de la population sénégalaise elle est jeune donc mu mel ni réew mi dafa soxla une réelle politique de jeunesse boo xamante ni dana mun a en tout cas satisfaire li nga xamante ni moom mooy ndaw ñi loolu nekk lu am solo alors donc compte tenu de tous ces facteurs njiitu réew mi bi mu ñëwee fi nga xamante ni jël réew mi il fallait systématiquement mu dëppale li nga xamante ni moom mooy programme bi mu war a dérouler donc dëppale ko ak li nga xamante ni moom mooy attente population loolu moo tax yoonu yokkute comme dafa dese woon am ay failles yoo xamante ne wane woon na ko il fallait donc ñu jéem ko corriger indi ci ay amélioration pour gën a mën a capter li nga xamante ni moom mooy attente population yi loolu benn aspect la alors donc bi loolu amee mu changer améliorer li nga xamante ne moom mooy le programme yoonu yokkute ñu daal di ci dugal ay mbir yu bëri daal di ko duppee nag li nga xamante ni moom mooy le plan Sénégal émergent mu nekk plan boo xamante ni boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni plan bu baax la mais ci exécution bi xëy na la nit ñi wuutee ay gis-gis dañuy def taxaw seetlu ci li nga xamante ni moom mooy émergence bi ñu njiitu réew mi jaay fukki at ren ji 2012 ba 2022 ana lan moo dox ana lan moo tagatémbe ak lan moo tax demul donc loolu nekk donc ay questionnement yoo xamante ni daañu ci waxtaan ci ak dal waxtaan ci ak responsabilité mais itam waxtaan ci ak xel fexe ba bépp kàddu boo xamante ni rot na fii du doon kàddu boo xamante ni dafay xotti worma parce que loolu dafa am solo ci réew mi damay faral di wax ne mënees naa waxtaan mënees naa wax li nga xamante ni moom nga bëgg a wax te doo xotti worma kàddu gi dina sell kàddu gi dina rafet te du gaañ kenn loolu dafa am solo bu ñu seetloo réew mi ni mu doxee am na ay ak yoo xamante ni kenn du ko werante am na yoo xamante ni régime Macky Sall ak régime Ablaye Wade bu ñu leen jëlee ñoom ñaar yaay beaucoup d'acquis yoo xamante ni réew mi engrangé nañ ko par contre am na ci ay mbir yoo xamante ni bokk na ci li gàllankoor li nga xamante ni moom mooy émergence bi nga xamante ni sénégalais yépp ñu ngi koy xaar am réew bu fekkente ni dafa bëgg a jëm kanam développer yu faw à la kulial expertise bi locale bi faw ñu mettre ko en avant maanaam mu nekk loo xamante ni
production bi ay sénégalais ñoo koy def ñuy transformer du ñu jéggaani lu bëri waaye itam li nga xamante ni moom mooy koom-koomu dëkk bi faw mu nekk ay entreprise yoo xamante ni ay entreprise yu dëkk ci réew mi ay doomu réew mi yor leen loolu bokk na ci li nga xamante ni moom mooy teg un pays sur la rampe en donc de développement waaye bu ñu jëlee secteur par secteur ci li nga xamante ni seetlu nañ ko ci koom-koomu réew mi ni muy doxee gis nañ ne bëri na ay ndëgg sërëx yoo xamante ni ndëgg sërëx yooyu tant que levé wuñ ko am nañu ragal ne fi nga xamante ni foofu la ñu bëgg a jëmee réew mi dina doon loo xamante ni du yomb bu ñu jëlee li nga xamante ni moom mooy secteur u BTP yi donc mooy wàllu tëli yi jàpp construction bu ñu xoolee réew mi ni nga xamante ni moom noonu lay doxee gis nañ ne marché état yépp marché yu mag yi yépp ay entreprises étrangères daanaka ñoom ñoo koy gañe jëlal li nga xamante ni moom mooy autoroute yi jëlal autoroute Dakar Diamniadio ku ne xam na ne Eiffage ak donc Sénac tubaab boobu nekk doomu France moom moo ko réalisé waaye itam fas yéene ko exploité fi ak fanweeri at daanaka jël li nga xamante ni moom la ci defoon door a delloo Sénégal li nga xamante ni moom mooy autoroute bi pour moom mu mun ko exploité am ci lu mu ci jël entre-temps am na une renégociation du contrat nga xamante ni moo lié woon Eiffage ak réewum Sénégal ngir ñu xool li nga xamante ni moom la pourcentage bi ci réew mi war a am d'ici 30 ans yi mot donc nguur bi fi nekk def na ci ay jéego donte xëy na ñu bëri jàpp nañ ne contrat boobu dafa désavantagé bu baax a baax état bu Sénégal parce que fanweeri at entreprise boobu war ko gérer lépp loo xamante ni génne na ci mu daal di ko jël Sénégal am ci benn pourcentage boo xamante ne bu ndaw la loolu ñu bëri d'accord nañ ne contrat la boo xamante ni dafa désavantagé bu baax a baax état bu Sénégal boo jëlee autoroute Diamniadio Mbour c'est une entreprise étrangère ñoom ñoo ko defar chinois yi facile di ko exploiter même chose pour li nga xamante ni moom mooy Ila Touba kon gis nañ ni secteur boobu li nga xamante ni moom mooy marché yu mag yi ay entreprise yoo xamante ni dëkkuñu ci réew mi ñoom ñoo koy exploiter te xel war naa mën a dem ni entreprise yooyu nga xamante ni dëkkuñu fi lépp loo xamante ni am nañ ko ci bénéfice xel war naa xam ni dinañ jël alal boobu daal di ko yóbbu ci seen réew yi ngir suuxat leen kon ñu gis ni alal bi jóge Sénégal di dem ci yeneen réew di leen defar loolu bokk na ci li nga xamante ni dafay nërmeel li nga xamante ni moom mooy sunu koom-koom sunu économie même chose pour li nga xamante ni moom mooy sphère ministérielle yi nga xamante ni marché bu am doole la boo xamante ni jàpp naa ne Sénégal ay entreprises étrangères daanaka la ko jox ñu exploité ko daal di ko tabax boo jëlee li nga xamante ni moom mooy le secteur des télécommunications jokkalante bi opérateurs yi nga xamante ni de téléphonie yi nga xamante ni ñoom ñoo fi ne muy ñeent jàpp nañ ne ñetti yépp ay entreprises étrangères lañ jëlal Orange français yi ñoom ñoo ko moom nga jël li nga xamante ni moom mooy Free Xavier Niel c'est un français moom moo ko moom nga jël li nga xamante ni moom mooy Expresso ay tubaab lañ ñeenteel bi mooy Promobile ki ko moom di Alaji Mbakkiyu Fay te ku ne xam na ne Alaji Mbakkiyu Fay doomu réew mi la dëgg la mais jàpp nañ ne technologie bi nga xamante ni moom lay utiliser ragal nañ ni da cee lëkkaloo ak ay tubaab parce que généralement ci côté boobu la tubaab yi di intervenir pour mun a jël seen part ci li nga xamante ni moom mooy li entreprise boobu di exploiter kon ñu gis ne secteur boobu c'est des secteurs de souveraineté donc BTP yi ak li nga xamante ni moom mooy les télécommunications c'est des secteurs de souveraineté waruñu bàyyi ay entreprises étrangères daal di teg seen loxo
ci li nga xamante ni moom mooy secteur yooyu bu ko defee dafay wàññi doole bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy sunu koom-koomu réew te am na loo xamante ni aussi seetlu nañ ko ci réewum Sénégal au lieu réew mi di promouvoir li nga xamante ni moom mooy ses champions mu nekk ay capitaine d'industrie yoo xamante ni réew mi daf leen a waroon a accompagner di leen jàppale banques yi di leen accompagner di leen jàppale defal leen ay exonération wala bokk financer leen mais dañuy gis ne bari na tey jii ay capitaine d'industrie yoo xamante ni état dafa xeex ak ñoom daanaka ba nërmeel li nga xamante ni moom mooy seeni entreprise on peut donner l'exemple de Baratal nga xamante ni c'était un capitaine d'industrie def fi lu bëree bëri ci li nga xamante ni moom mooy donc la construction du pays liggéey ci lu bëree bëri waaye tey jii gis nañ comment Baratal a été en tout cas combattu par un régime boo xamante ne mu ngi fi woon ba tey jii entreprise boobu daanaka déggatuñu ko léegi c'est des Chinois ñoom ñoo fi ne di exploiter le marché des BTP c'est les Turcs qui sont là di exploiter ce marché parce que li nga xamante ni moom mooy ce grand stade de football bi nga xamante ni flambant neuf bi nga xamante ni moom lañ doon inauguré bu yàggul c'est les Turcs qui sont là-bas ñoo ko liggéey gis nañu aussi li nga xamante ni moom mooy le centre international de conférence Abdou Diouf Turquie yi la boo jëlee li nga xamante ni mooy autoroute yi chinois yi ñu nga fa et cetera donc juste pour dire que c'est des secteurs de souveraineté yooyu bu fekkente ni ay entreprises sénégalaises teguñu ci seen loxo ragal nañu ni dëgg-dëgg li ñuy séntu ci émergence ngir ñu am ko dina doon lu jafe-jafe. souveraineté économique dafa am solo ci réew amul benn réew boo xamante ni mun nga aspirer vers l'émergence te li nga xamante ni moom mooy souveraineté économique amuloo ko sànq joxe naa l'exemple des BTP joxe it également l'exemple des télécoms mais nañ jël le transport jëlal li nga xamante ni moom mooy le TER ku ne gis na li nga xamante ni moom la jël ci koppar muy koppar bu takkoo takku certes c'est extrêmement important de moderniser li nga xamante ni moom mooy le transport au Sénégal surtout le transport de masse nga xamante ni dina dimbali bu baax ngir désengorger la capitale sénégalaise Dakar nga xamante ni le problème majeur mooy les bouchons donc oto yi bari nañu fluidité dem beeg dikk bi posé na problème donc li nga xamante ni moom mooy le TER c'est une solution la boo xamante ni solution pour daal di désengorger li nga xamante ni moom mooy bouchon yi nga xamante ni dafay am en période de pointe di am njeexital bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy koom-koomu réew mi parce que spécialistes yi bu ñu la waxee li nga xamante ni moom mooy les pertes subies à cause de ces bouchons nekk na loo xamante ni luy gàllankoor bu baax a baax suñu économie nationale donc bu ñu amee des moyens de transport modernes et des transports de masse donc loolu dafay am solo mais niñ ko doxalee foofu la wax ji nekk parce que ku ne xam na ne le TER amoon na jafe-jafe ci li nga xamante ni moom mooy le chiffre exact nga xamante ni moom la coûté au contribuable sénégalais beaucoup de versions bari na ay versions beaucoup de chiffres ont été avancés mais jusqu'à présent même au niveau de l'État les gens ne s'accordent pas les ministres ne s'accordent pas autour du chiffre exact que le TER a coûté au contribuable sénégalais loolu nekk ay failles ci wàllu communication bi nga xamante ni seetlu nañ ko ci appareil d'État bi donc TER boobu coûté na lu baree bari France moo ko defar jaay ñu train yi mais au niveau de l'exploitation c'est la société d'exploitation du TER muy SETER nekk ay tubaab yoo xamante ni ñoo ñëw di ko exploiter alors que Sénégal mënoon na ko defal boppam donc tant que on ne fait pas confiance à l'expertise locale
comment peut-on donc espérer avoir une émergence boo xamante ne dañ koy reposer sur li nga xamante ni moom mooy les locaux bu fekkente ne lépp c'est des entreprises étrangères ñoom ñooy ñëw di jël di yóbbu di jël di yóbbu mais yeneen réew la ñuy suuxat waaye du suñu réew donc il va falloir que ce qui se passe dans ce pays li nga xamante ni moom lañ fi exploiter il faut mu nekk ay locaux yoo xamante ni ñoom ñoo koy exploiter comme bi di fi des ay doomu réew mi di ci liggéey loolu mooy dëgg donc mais loolu bu fekkente ne amul on aura beau essayer tous les schémas mais dañuy sonn waaye du sotti bi ci tegu mooy nga jër Air Sénégal International nga xamante ni c'est une compagnie boo xamante ni régime actuel def na ci ay efforts yu mag a mag ci moderniser flotte bi jënd ay Airbus yu bees nga xamante ni toujours c'est la France qui en bénéficie waaye itam gis nañ ne dans l'administration même de cette société aérienne de cette donc flotte aérienne mais c'est des Français qui sont là c'est ces sociétés françaises qui en tout cas qui s'activent autour de cette compagnie nationale lépp loo xamante ni bénéfice la ñu ci bénéficier wu mais di ko yóbbu également fi nga xamante ni moom mooy seen réew loolu aussi gàllankoor la compte tenu de tout ce que l'État du Sénégal a investi pour que véritablement cette compagnie aérienne soit compétitive nekk aux normes internationales nekk ay standards yu moderne gën a mun a en tout cas répondre ci li nga xamante ni moom mooy attente wu passagers yi nga xamante ni ñoom ñooy tukki diggante Sénégal ak bitim réew donc dañu xoolaat ci li nga xamante ni moom mooy administration bi daal di ci jox la confiance en tout cas à l'expertise locale pour que ñoom ñu mën a liggéey li nga xamante ni moom lañ koy jële mu mën a des ci réew mi c'est extrêmement important donc loolu également nekk na loo xamante ni obstacle la pour li nga xamante ni moom mooy émergence bi nga xamante ni moom la ñuy bëgg ci réew mi tant que loolu réglé wuñ ko ragal nañ ne boo sàgganee du sotti buñ jëlee li nga xamante ni moom mooy exploitation minière bi gazière et pétrolière loolu aussi c'est un problème le Sénégal yàlla dogal na ñu baaxee ñu pétrole ak gaz bu nekk ressource boo xamante ni une ressource très prisée ba tax na Sénégal fi ñu toll le monde entier a les yeux rivés sur le Sénégal parce que tout simplement réserve gaz ak pétrole yi nga xamante ni gis nañ ko ci réew mi nekk na ay réserve yu takku yoo xamante ni bu ñu góorgóorloo tuuti ci li nga xamante ni moom mooy gestion bi c'est le pays qui va s'en porter mieux waaye déjà problème yi ñu nga tàmbalee ci fi nga xamante ni moom mooy contrat yi ñu signé ak sociétés yi nga xamante ni ñoom ñooy gas pour mun a génne loolu nga xamante ni moom mooy pétrole ak gaz bi parce que bu fekkente ni ay 10% ak ay 15% lañ ciy xaar loolu dëgg-dëgg bokkul ci li nga xamante ni dina doon liy développé réew mi ba tax ñu wax ne dëgg-dëgg Sénégal daal dina profiter au maximum ci li nga xamante ni moom mooy ressources yi nga xamante ni c'est des ressources yu bees génn muy pétrole ak gaz bu jëlee li nga xamante ni moom mooy or bi ñuy gas fee ci Kédougou au niveau de Sabodala ku ne xam na ne or bu bari moo fay génnee sénégalais yu bari xamuñ ci dara tous les contrats que l'État a signés avec ces sociétés qui sont en train d'exploiter cet or ku ne xam na ne amul benn sénégalais bu ci xam dara bañ nañ ko ba or boobu foofu la avion yi di naawe di ko yóbbu bitim réew duñ jaar sax Ndakaaru donc ça pose problème et le paradoxe est que tey boo demee Kédougou c'est l'une des régions les plus pauvres du pays te Kédougou dafa toog ci ay ressources yoo xamante ni inestimable muy environnement bi
muy or ba fa nekk nga xool li nga xamante ni moom mooy àll bi ni mu naate garab yi même les chutes de Dindéfélo loolu yëpp nekk ay acquis ay atu yoo xamante ni région boobu waroon nañ ko teg si des rampes de développement yoo xamante ni képp ku fay yeewoo di nga xamante ni li fa génne ci ay meññeent dëkk bi mu ngi ci profiter maximum waaye non tey jii bëri na fa ay dëkk yoo xamante ni amuñu électricité bëri na fa ay dëkk yoo xamante ni njàng mi dafa taggatémbe wër-gu-yaram bi dafa taggatémbe parce qu'il y a pas de structure sanitaire yoo xamante ni en tout cas tege na ci yoon moderne mun a accueillir convenablement toutes les pathologies yi nga xamante ni ñu ngi ko fay gis mu doon ay xeetu feebar yoo xamante ni mun nañ ko fa faj Abdoulaye Wade ci régime am defoon na fa hôpital bu mucc ayib l'hôpital de Ninifétia waaye hôpital boobu foog naa ça a été rangé dans les tiroirs parce que tout simplement li nga xamante ni moom mooy suivi bi demul ba tax na hôpital boobu daanaka mën nañ jàpp ne doxatul donc loolu mooy li nga xamante ni moom moo fi ne donc mënuñu que les ressources soient là parce que dëkk boo xamante ni Sénégal pratiquement yàlla daf ñu baaxee on a presque tout mais la gestion de ces ressources naturelles nekk na loo xamante ni c'est un grand problème et c'est une poignée d'individus ñoom ñoo ciy bénéficier wu réew mi di ci ñàkk xaalis bu bëri ay réew ñëw fii di jël di tibb di yóbbu ci seen réew yi di suuxat seen réew yi di ko jëlee fii ci Sénégal ñun ñuy gën a ndóol di gën a dellu fi nga xamante ni moom mooy gannaaw loolu en tout cas bokk na ci li nga xamante ni moom moo ñu gën a solo loolu yëpp seetlu nañ ko ci réew mi mu nekk ay gàllankoor yoo xamante ni ay ndëgg sërëx yu tax émergence bi nga xamante ni moom la ñu bëgg ci réew mi dana jafe torop pour ñu am ko parce que dafa am des wax naa ko sànq des secteurs de souveraineté économique moom mooy tax ñu mun a accéder ci li nga xamante ni moom mooy émergence c'est extrêmement important bu tax na nguur gi war na ci góorgóorlu bu baax ñu jox confiance li nga xamante ni moom mooy l'expertise locale les locaux ñi dëkk ci réew mi nga xam ne am nañ xam-xam bi jàngi nañ ko waaye accompagnement moo leen dese pour que véritablement li nga xamante ni moom la ñeneen di ñëw di def si fii ñoom ñu jox leen alal ji ko mën accompagner leen defal leen ay exonération ba ñu mun a taxawal li nga xamante ni moom mooy ay champions locaux des capitaines d'industrie yoo xamante ni danañ mun a porter li nga xamante ni moom mooy le développement du Sénégal c'est extrêmement important mais tant que njiitu réew bu nekk soo ñëwee daal di lëkkaloog ay entreprises étrangères tous les marchés nga leen koy jox ba pare wëlbatiku di rey li nga xamante ni moom mooy say capitaine d'industrie loolu bokk na ci li nga xamante ni moom mooy gàllankoor émergence bi nga xamante ni ñu ngi ñu koy wéy di ko chanter def ko un slogan politiser ko ba nga xamante ni kenn xamul fan lañ ci mën a taxaw ça c'est extrêmement important donc wax naa secteur télécommunication yi wax naa le secteur des BTP wax naa te ci li nga xamante ni moom mooy ces industries boo jëlee un secteur qui est extrêmement important muy le secteur du ciment ku ne xam na ne dafa dox au niveau du Sénégal et dans la sous-région boo jëlee muy Mali muy Guinée jusqu'au Nigeria ak feneen ciment daf fi dox c'est pas pour rien que cimenterie yi bari fii ci Sénégal on en a déjà 3 pour un petit pays comme le Sénégal donc loolu dafay wone ni c'est un secteur qui est porteur c'est un secteur boo xamante ni dafa dox mais malheureusement entreprise yi nga xamante ni ñoom ñooy exploiter fii le ciment di ko defar c'est des entreprises étrangères te ñoom wàññil nañ yombalal nañ leen ko parce que li nga xamante ni moom mooy matière première bi fii lañ ko fekk demal fi nga xamante ni mooy Bargny ak Tëngéej foofu yëpp dafa weex parce que y a li nga xamante ni moom mooy il y a les carrières ñu nga fa donc matière première baa ngi fi main d'œuvre baa ngi fi xam-xam bi mu ngi fi
loolu yëpp nekk ay facilités yoo xamante ni entreprise yooyu am nañ ko te terewut ba léegi saaku ciment bi dafa cher le ciment coûte très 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 cher pour le Sénégalais donc boo jëlee Sococim c'est une entreprise étrangère nga jël les ciments du Sahel c'est une entreprise étrangère nga jël Dangote donte africain la mais ba léegi réewum Nigéria la dëkk kon secteur boobu étranger ñoo ci teg seen loxo donc comment peut-on dire en se basant sur ça que Sénégal mun na dem ci li nga xamante ni moom mooy développement ci émergence te yenn secteur stratégique yi mënuñu ko contrôler loolu du dem ñu jël ci li nga xamante ni moom mooy transport bi waxoon naa ko sànq damay compléter ak le corridor Dakar Bamako extrêmement important ku ne xam na ne CEDEAO di kuréel bi nga xamante ni moom moo ëmb réew yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Afrique sowu jant muy Afrique de l'Ouest dañuy regroupé ci kuréel bu ñuy wooyee CEDEAO boobu Mali def ci bokk Mali signé li nga xamante ni moom mooy ay accord yoo xamante ni dafa am loo xamante ni daf ko war a def ak lu mu warul def bokk na ci coup d'état bi nga xamante ni moom moo fa am Assimi Goïta ak ay nitam ñoom ñoo daaneel régime bi fa newoon alors diggante junte militaire bi nga xamante ni ñoom ñoo yor Mali ak waa CEDEAO dañu d'accordul ci li nga xamante ni mooy diir bi militaires yi war a toog Mali avant ñuy jël pouvoir bi di ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy civil yi foofu la ñàkk a déggoo bi nekk parce que CEDEAO ñoom am na diir bi ñu joxe militaires yi d'accorduñ ci loolu tax comme am nañ ñàkk a déggoo seen biir waa CEDEAO daal di jël ay daan teg ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy junte militaire bi mais en réalité teguñ ko la junte militaire parce que sanction économique yi nga xamante ni moom lañ teg ci ndoddu Mali teguñ ko ci kaw militaire yi waaye ci kaw askanu Mali le peuple malien la ñuy punir fi mu toll parce que boo waxee ne lépp loo xamante ni jokkalante la diggante Mali ak réew yi nga xamante ni bokk nañ ci CEDEAO te frontière ak Mali yaa ngi bëgg a indi coono te coono bi dañu yaakaaroon ne Mali képp lay doon waaye mu ngi bëgg a am njeexital ci koom-koomu Sénégal ndax li nga xamante ni moo doxoon suñu diggante ak Mali nekk na ay relations yoo xamante ni ay relations yu historique parce que bu leen fàtte ni Sénégal ak Mali ci histoire benn réew la woon mu nekkoon la fédération du Mali tey jii bi ñu demee ba ñaari réew yi ku ci nekk demal boppam Sénégal jël indépendance am en 1960 Mali daal di demal boppam waaye terewul ñaari réew yi ba léegi ay relations économiques yu am doole moo dox seen diggante ndax gis nañ train bi doon jóge Sénégal di dem Mali waaye itam gis nañu ci jamono yi nombre de camions yi nga xamante ni ñooy dox diggante Sénégal ak Mali di jële fii ay marchandises di yóbbu Mali waaye itam di fa jëlee yeneen marchandises di ko indi biir Sénégal ñu koy wooye le corridor Dakar Bamako mu nekk koppar bu takk boo xamante ni day dugg ci réew ci gafaka Sénégal daan yi nga xamante ni CEDEAO daan na ko Mali tax na frontière bi ñu daal di ko tëj benn camion mënatu la dem benn camion mënatu la dikk mu nekk ay pertes yu mag a mag yoo xamante ni ñi ngi naan 60 milliards yoo xamante ni Sénégal mu ngi koy ñàkk ndax bu ñu xoolee ne daanaka bés bu set lu tolloog ñeenti téeméeri camion 400 camions dañuy bagante diggante Sénégal ak Mali kon xel mun naa nangu ni perte yu am solo la dañuy faral di wax ne état yi amuñu xarit ay intérêt la ñu am lu mooy dëgg ndax France bi nga xamante ni moom moo suuxlu parce que dañ ko wax ci dee France bi nga xamante ni moom moo suuxlu les états ñi nga xamante ni ñoom ñoo composé CEDEAO nekk ces anciennes colonies muy Sénégal muy Côte d'Ivoire muy Niger muy Bénin et cetera France digéréwul dàq bi nga xamante ni autorité malienne yi muy la junte au pouvoir
dàq na leen foofu ci Mali, humilier leen parce que l'opération Barkhane nga xamante ni mooy soldats yi France jëloon daal di ko teg foofu nga xamante ni moom mooy Normali ngir xeex li nga xamante ni moom mooy terrorisme. Maliens yi dem nañ ba yeewu ba xam ne lii naxaate kese moo ci nekk parce que France li ko gënal mooy situation bi gën a lëj bu ko defee ñuy mun di exploiter li nga xamante ni moom mooy ressources yi nekk Mali. Maliens yi bi ñu demee ba yeewu ci loolu ci leen jël seen courage à deux mains daal di stopper net li nga xamante ni moom mooy collaboration bu négative bi nga xamante ni France mu ngi ko doon doxal seen diggante. loolu nag nekk loo xamante ni France mënu ko nangu pour ñoom affront la et il faut absolument que ñu suuxlu Mali fexe ba fragiliser li nga xamante ni moom mooy junte militaire bi fa nekk loolu mooy wax ji. kon ñu comprendre bu baax a baax enjeu yi nga xamante ni ñoo fa nekk géopolitique la kon loolu ñoom wax naa ne sànq état yi amuñu ay xarit ay intérêt la ñu xam am parce que France bi nga xamante ni suuxlu na leen ngir ñu teg ay daan li nga xamante ne moom mooy Mali France ba nga xamante ni moom moo newoon compagnie aérienne am muy Air France nga xamante ne dafa dakkaloon li nga xamante ne moom mooy ay rotation am diggante Bamako ak Paris dakkal boobu nga xamante ne ñoom dakkaloon nañ ko dindi nañ ko parce que Air France commencé waat na di desservir li nga xamante ni moom mooy ñaari capitales yi ñun nag nga xamante ne dañoo mën a toppee fexe nañ ba Air Sénégal dematul foofu fexe nañ ba li nga xamante ni mooy ànd nañ ci sanctions yi économiques yi nga xamante ne teg nañ ko Mali ba de sorte que camions yi doon dem doon bàggante diggante Bamako ak Dakar camions yi mënatuñoo dem mënatuñoo dikk alors que boo seetee réew yi nga xamante ni ñoom ñoo seq CEDEAO densité li nga xamante ni moom mooy relation économique ni ñu dansé diggante Sénégal ak Mali amul benn réew bu bokk CEDEAO boo xamante ni seen relation demee na noonu kon bu amee un perdant koo xamante ne moom mooy ñàkk ci li nga xamante ne mooy daan yi ñu daan Mali ci wàllu koom-koom Sénégal moo ci gën a sonn actuellement bëri na ay transporteurs yoo xamante ni ñu ngi dans le désarroi te boo sàgganee seen entreprise yi nga xamante ni créé woon nañ ko di ci gis seen bopp bu baax ci li nga xamante ni moom mooy le transport des marchandises diggante Dakar ak Bamako bu lii continuer boo sàgganee toutes ces entreprises vont mettre la clé sous le paillasson te loolu du kenn ku ci zone du Sénégal donc ba tax na ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi président Macky Sall waroon naa xool bu baax li nga xamante ni moom mooy intérêt ci daan yi ñu daan Mali ci li nga xamante ni moom mooy li fa junte bi jël réew mi donc loolu aussi c'est un problème donc des fois on se pose des questions sur les réelles motivations du régime allant dans le sens de développer ce pays parce que lu toll ni le corridor Dakar-Bamako nga xool ba nga xamante ni diggante bi doxatul te yow yaay le principal perdant te jàpp nañ ni boo sàggane même bu ñu lever li nga xamante ni moom mooy sanctions yi Maliens yi ils sont en train d'explorer d'autres pistes parce que ils se sont tournés vers la Guinée et vers la Mauritanie donc ce qui fait que boo sàggane même bu ñu lever li nga xamante ni moom mooy sanctions yi boo sàggane les Maliens continueront à faire des affaires avec la Guinée, le Mali continuera à faire des affaires avec la Mauritanie. Et le grand perdant dans toute cette histoire, Sénégal lay doon. Donc, bëggoon nañ continuer bu baax a baax waxtaan bi ci wàllu émergence ak gàllankoor yi waaye li première partie la ndax waxtu bi nga xamante ne moom lañ amoon mu ngi jeex ñuy gërëm bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp ci 24 médias di wax ne wax ji bu amee lenn loo xamante ni am na lu ci safaano ñu xam ne sunu matadi la waaye lu ci baax ndimbali sunu borom la ñu leen di gërëm bu baax a baax di leen sant ci confiance bi ngeen am ci 24 médias di leen jox dig daje beneen yoon ci ñaareelu xaaj bi ci waxtaan bi nga xamante ni moom lañ sumb di ci waxtaan ci émergence ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax jërëjëf